siyaara di ko ndokkeel ci bis bu tedd bii waaye di ci siyaara ak a ndokkeel mboolem njabootuk Cheikhul Xadim radiyallahu anhu waaye di jagleel ab nuyu akub siyaara ak i ndokkeel borom barab bi di Cheikh Mouhamadunil Bachir hafidahullah ak mboolem njabootuk Cheikh Mouhamadunil Moustapha Fadil ñi ngi leen di ndokkeel ci bis bi di leen ci ziyaara mbokk jullit yi bisub tey day bis bu màgg-màgg la ci lislaam mooy bis bi gën a màgg ci at mi yépp ndax fukki fan yi nga xam ne moo jiitu ci fukki fan yi jiitu ci tabaski fukki fan yooyu moo gën ci bisi àdduna waaye bis bii ñëw féetawaat kaw mboolem bis yépp muy bis bii di bisub tabaski muy bis boo xam ne it bu dellusee war nañ ciy fàttaliku bu baax a baax li sababoon tabaski ndax mu mën a doon ab ay bind ci sunug dund ngir ñu mën koo def ab yóbbal mën koo jariñoo ndax boo ko jullit di lislaam kat ay feetam nekkul ay feet yoo xam ne dañuy ñëw rek ñu xeewlu bég mu jeex te du am benn yenn bind yuñ ca jëlee lislaam moom ay feetam sore na ak loola waaye feet lay doon yoo xam ne jullit bi daf cee jëlee ay bind ndax ku ne xam ne cosaanal tabaski mi ngi cosaanoo ci sunu maam Ibrahima alayhi salaam moom mi nga xam ne boo ko tuddee rek sa xel dem ci wéetal yàlla sunu boroom wéetal yàlla ak nangul ko boo demee ci alquranul karim sunu boroom daf koy tudd ci ay barab yu wuutee wuute di ko tagg waaye doy na sëkk tagg wam ko tagg nga xam ne mën ngaa wax ne bu doon aw tagg day ubbu kenn dootul aajoo ñu koy tagg mooy bi ko sunu boroom waxee ne wattaxada allahu ibrahima xalila yàlla day moo jàppee ibrahima muy ab xaritam kon loolu day na ko sëkk aw tagg ak daraja waaye mbokk jullit yi ñu war cee jàngee it ne feetuk tabaski day bu dellusee jamono bu dellusee war nañ cee jàngee pas-pas ngëm yàlla gu mat sëkk waaye nangoo ommatul yàlla sunu boroom waaye nangoo muñ natt yooyu yépp dañ koy jàngee sunu maam Ibrahima alayhi salaam ndax umpale wuñ ne bi ko yàlla di wërsëgal doomam ju tedd ji di Ismaayil booba day ay atam bari na lool ndax ku dem ba màggat ba naagu ci am doom sunu boroom wërsëgal la doom ba noppi wëlbatiku nattuwaat la ca doom ja nattu ba nga réussir ca loolu mbokk jullit yi ngëm yàlla gu rëy rëy moo ca mën a jàllale doomu aadama ndax wax nañ ne sunu maam Ibrahima kat bi muy am doomam jii di Ismaayil nga xam ne moo di taawam wax nañ ne booba ay atam bari na borom xam-xam yi nee nañ amoon na juróom-ñetti fukki at ak juróom-benn kon booba mag la waaye ba ko yàlla wërsëgalee doomam jooju de Ismaayila mu bëgg ko lool bëgg gu jéggi dayoo ndax nit bu fekkee ne yàlla daf koo wërsëgal doom te fekk ko mu magee lool ñaare day bëgg doom ja da koy bëgg lool te sunu boroom bëggul Ibrahima alayhi salaam di xajoo ci xolom bi kudul moom mu dal koy nattu ca doomam ja mu bàyyi ko ba Ismaayila doon magum jëmm ba bu doon tey dañ naan mën naa doxi yonent ay yonent mën na koo dem doxi sunu boroom natt ko nag ne ko li ma bëgg mooy nga rendi sa doom ji moom la alquran di wax naan falamma balaga maahu sa'ya qaala ya bunay inni ara fi lmanaami anni adbahuk fandur maada tara qaala ya abati if'al ma tu'mar satajiduni insha allahu min alsabirin bi nga xamee ne dem ne ba doon mukallaf way juróom wa di Ibrahim ne ko yow sama doom day damaa gént ci ay nelaw sunu borom digal ma rendi la léegi nag xoolal ba xam waaye mu tegal ko ca ne ko yow sama baay defal li la yàlla digal insha allahu danga ma fekk ma bokk ca ñay muñ danga ma fekk ma bokk ca muñkat ya mbokk jullit yi lii natt bu rëy la waaye li ci gën a yéemeeti mooy nangu gi nga xam ne doom ji nangu na ko maanaam Ibrahima li mu def lu yéeme la te mooy dem ba doon mag lool am doom bëgg ko lool ñu nattu la ne la ray ko nga nangul yàlla loolu wares ne ko cee jàngee sunu borom bu digalee ab jaamam donte ab bakkanam bëgg ko sax
war naa jëfee ndigalul suñu borom waaye doom ja it lañ ko sant lañ bëgg def ci moom ku ne xam ne ne neexul ci bakkan waaye comme ndigalul yàlla la rek mu nangu ndigal la ne ko insha allahu danaa bokk ci ñiy muñ ba nga defee ndigal ba nga jëfee ndigalul sa borom ci man. kon mbokki jullit yi li ab natt la woon bu rëy a rëy ci Ibrahim waaye sunu borom di ko nattu ba xam xolom bi daf cee jël tabbal ci keneen ku dul moom waaye ba ko sunu borom nattoo mu réussir ca nattu ba moo tax alquran wax ne falamma aslama wa tallahu liljabin wa naadaynaahu an ya ibrahimu qad saddaqta arruya inna kadalika najzi almuhsinin inna hada lahuwa albalaau almubin ba nga xamee ni Ibrahima nangu na ndigalul suñu borom ba ànd ak doomam jooje di Ismaayil ba dara desul lu dul tër ko rek ngir rendi ko am kàddu gu kowe gu ko woo ne ko yow Ibrahima day dëggal nga sa gént ga la yàlla digaloon na la def ko ci sa doom ji mu Ismaayila te mooy nga rendi ko dëggal nga waaye ñun yàlla nag nii la ñuy fayee ñi nga xam ne dañuy rafetal lii kat natt bu fés la bu rëy la waaye nag yow réussir nga natt bi inna hada la huwa albalaau almubin sunu borom jotee ko am kuuy muy am xar wa fadaynaahu bi dibhin azim xar moomee nag moom la sunu maam Ibrahima tër rendi ko sabab tabaski ca la sababoo ñuy def at mu jot bu dikkatee ñu koy dundal di dundal sunna sunu maam Ibrahima soosee jaaree ko ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam kon bokk jullit yi tabaski warta doon feet goo xam ne bu dikkee jullit yi dañ koy feetu noonu rek te duñ fàttaliku bind yu am solo yi kon jullit bi war na cee jëlee jàngee gëm yàlla bu dëgër waaye war na cee jàngee nangoo ommatul yàlla ci bu ko digalee ci lu dul muy naas lu donte la mu ko digal bakkanam bëgg ko waaye war na caa jàngee nangoo muñ natt bu ko yàlla teg ndax ñett yi yépp daje na ci bis bi di tabaski te bu fekkoon ne sunu maam Ibrahima naas lu na wala mu bañ ko yaakaar naa feet gi du am yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu ñëwee nag mu dundal sunna soosu nga xam ne tabaski gu jot yonent bi alayhi salaatu salaam daf daan dundal sunna sunu maam Ibrahima soosee kon war nañuy fàttaliku sunu maam Ibrahima ndax moom li ko mayoon mooy dafa amoon ngëm goo xam ne amul taraddut maanaam Ibrahima ak ngëmam amul sikk sàkk ngëmam dafa dëgëroon këcc nga xam ne amul lenn loo xam ne ma ngi koy sikk sàkk ci ngëmam yàlla te loolu nag sunu borom moo ko may ndax Ibrahima waxoon na sunu borom ne ko damaa bëgg nga wan ma ni ngay dundalee ak ni ngay raye sunu borom ne ko xanaa dangaa gëmut mu ne ko aha kay gëm naa waaye damaa bëgg am ngëm gu dëgër walakin li yatma inna qalbi waaye loolee nga xam ne mooy ngëm gu sax gu dëgër ca la ko yàlla maye moo tax ak ngëmam moom dafa nekk ngëm goo xam ne amul lu muy déng wala lu muy taraddud jullit bu dëgg it foofu la war a nekk bu fa munta àgg it muy def kem kàttanam ba ngëmam doon mën a doon ngëm gu dëgër a dëgër loolu bokk na ci li nga xam ne mën nañ koo jàngee ci bis bii mbokk jullit yi bis la boo xam ne day bis bu tedd la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na bis bii nga xam ne mooy bisu tabaski doomu aadama day jëfalul yàlla lu ko gënal tuur deret ci bis bi ndax bis bu nekk ak la mu ràññikoo ak jaamu yàlla ga mu ràññikoo waaye suñu bisu tey bii li mu ràññikoo ci ak jaamu yàlla mooy tuur deret yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne woon na maa amila aadamiyun min amalin yawma nahar ahabba ila allahi min iraaqi dam innaha la taati yawma alqiyamati bi quruniha wa ash'aariha wa aslaafiha wa inna addama la yaqacu min allahi bi makanin qabla an yaqaca min al ardi fa tiibu biha nafsa nee na doomu aadama jëfalul yàlla lu gën ci bisu tay bi mu tuural ko deret te nee na deret jooju ngay tuur bu ëllëgee yowmal qiyaam xar moomu ko rayoon dana ñëw yowmal qiyaam ànd ki béjjinam ak i kawaram ak i weyam te nee na sax jamono yi ngay rendi xar mi njëkk deret ji di laal suuf àgg na fa sunu borom deret ja fa sunu borom day njëkk toqee bu fekkee ne sa yéene sell na kon bokk jullit yi bisu tey bis bu màgg la ci lislaam bis buñ war a bàyyi xel la mu nekk bisu feet ci lislaam nag ay feetam day lënkaloog ay jaamu yàlla dëgg la mbégte la lekk ak naan la ak mbég waaye nag ànd ak tudd yàlla moo tax mbokk jullit yi bis bu màgg la moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon ne képp koo xam ne yàlla wërsëgal na ko lu mu mën a tabaskee te tabaskiwut bu mu jege suñu julleekaay man wajada saatan fa lam yudaxi
fala yaxrabanna musallana ku yàlla wërsëgal nga mën a tabaski nga soofantal tabaski wala nga doyadal ko yow day suñu julleekaay yi bu ko jege kon loolu li muy jàngale mooy tabaski jaamu yàlla la gu rëy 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 yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon ne fan yii day muy tabaski ak ñetti fan yi ca topp bisi xéewlu la waaye bisi tudd yàlla la ayaamu tashriqin ayaamu aklin wa shurbin wa dhikrin lillah bis la yoo xam ne bisi xéewlu la waaye bisu tudd yàlla la bisi mbégte la ak di faral di bëril ay kàbbar lool di takbiir ba weer wi teroo rek lañ soppoon ku ko mën nga bëril di def ay takbiraat di tudd yàlla laa ilaha illallah loo man ci tudd yàlla nga koy def ak lépp lu baax bokk na ci li nga xam ne sopp nañ ko ci bisu tey bii gannaaw bu ñu jullee tisbaar ba nopp ba keroog ñuy àgg ca bisub ñeenteel ba li tàmbalee tey jii di bisub tabaski ak yeneen ñetti fan yi topp nga xam ne dañ koy tuddee ayaamu tashriq muy suba ci dibeer ji altine ba talaata jullik farata goo julli nga def ay takbiraat loolu sopp nañ ko yoonal nañ ko julli goo julli nga wax allahu akbar allahu akbar allahu akbar jullik farata goo julli ba keroog ngay àgg ci talaata boo jullee suba ba noppi mu door faa jeexee kon daal mbokk jullit yi ñu ngi leen di ndokkeel bu baax a baax ci bis bu màgg bi di ñaan suñu borom subhanahu wa taala mu delloo sil na ko at yu bëree bëri duma jeexal nag te fàttalikuwuñ suñuy mbokk jullit feetu lislaam yépp tey ñu ngi ci ay tiis yu méttee ñu tiim leen di leen bombardé guddi ak bëccëg suba ngoon la fa faatu kenn xamul nu mu toll mbokk jullit yi nañ leen di fàttaliku di leen ñaanal comme ñun yàlla dogal na amuñu manuk mën a dem ba àgg foofa dimbale leen li ñu man mooy di leen ñaanal ak di ko naqarlu ndax kat yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon na ne képp ku gis ci yéen lu bon na ko dindi ak loxoom su ko mënee su ko mënut na ko wax ba ñëpp dégg ko su ko mënut na ko naqarlu ci ab xolam wax ne loolu mooy ngëm gi gën a faible te yonent bi waxoon na ne képp koo xam ne yittewoo mbirum jullit ñi bokkoo ci ñun képp koo xam ne jullit ñi seen mbir yittewoo ko bokkoo ci ñun kon war nañoo yittewoo suñu bokk jullit yooyee ñoo bokk alquran ñoo bokk lislaam ñoo bokk lépp kon war nañoo yittewoo suñu bokk jullit yooyee di leen ñaanal te jullit ñi dañoo war a mel ni aw yaram yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa waxoon ne jullit ñi ni ñu war a yërëmante ak ni ñu war a soppante dañoo war a mel ni wenn yaram nag foo ca laal fépp ko yëgandoo kon jullit ñi noonu lañu war a mel waaye nag li ko waral li ko waral du sunu borom moom li ko war ma nga ca waaye li muy tegtale mooy yonjoxug jullit ñi seenug yonjax moo waral lii ndax jullit ñi ni ngi toll ci àdduna bi mennum réew tiim Palestine di ko bombardé guddi ak bëccëg jullit ñi ne teg mel ni dara xewut ñuy rey ay xale di rey ay jigéen di rey ay màggat ci ñoo xam ne dañ leen di fekk seeni biiri kër jotewuñu kenn dara ñu leen di rey mbokk jullit yi loolu yonjoxug jullit ñi la te yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon na ko de masoon naa wax saxaaba yi na leen yéen day jamono ngi ñëw ci jamono yi xeet yépp danañ leen wër gaw leen comme ni nga xamee ne ñuy jëfandikoo aw ñam nañ koy wëree jamono ngi ñëw yéen jullit ñi danañ leen def loolu saxaaba yi ne ko ndax su boobaa dañuy néew yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne leen du ngeen néew de da ngeen bëri lool waaye da ngeen di yonjax mooy da ngeen di ñàkk solo te ñàkk solo googu nag fa mu tàmbalee mooy ñàkk pas-pas bu dëgër bi nga xam ne sunu maam Ibrahima alayhi salaam amoon na ko kon mbokk jullit yi dañuy fàttaliku sunu mbokk jullit yooyee di leen ñaanal ak lépp lu ñu leen mën a taxawoo ñu def ko ndax kat bu ñu ko defut bu ëllëgee sunu borom subhanahu wa taala dana nu ko laaj kon ñu ngi ñaan sunu borom subhanahu wa taala mu delloo sulnu feet gi di feetu tabaski ay ati at yu baree bari te mu ànd ak fekke ak tal di baalu xaq ñëpp di ñaan sunu borom mu saafara way tawat yëpp di ñaan sunu borom mu yërëmal nu sunu way faatu yëpp jéggal leen tabbal leen aljanna faj aajo yëpp képp koo xam ne am na aajo ju mën a doon sunu borom xam na ko yàlla na faj aajo yëpp loolu yomb na ko di jagleel bu baax ak cant Cheikh Mahamadul Bachir mi nga xam ne mooy barab bii waaye ak mboolem ñi nga xam ne ñooy saytu jàkka ji di ko taxawaay bu rafet bii ñu ngi leen di sant bu baax a baax tàmbalee ko ca sëñ Ousmane Sey sëñ maam Serigne Fall ak mboolem ñi nga xam ne ñooy saytu jàkka ji ñu koy organiser ci anam yëpp bawuñu kenn ñu ngi leen di ndokkeel di leen ziyaara di ñaan suñu borom mu nangul leen liggéey bi
di ziyaare mboolem ahimma yi ci sama tur ñi ngi leen di nuyu di leen ziyaara waaye ñi nga xam ne ñooy taxawee nodd yi ñi ngi leen di ziyaara di leen ndokkeel ak képp koo xam ne rek mi ngi def loxoom ci jàkka ji di woo mbokk jullit yépp nañ def seen loxo ci néeg bii di néegub suñu borom ndax lu ci waaye def sa bopp nga ko defal lépp lu ci waaye def defaloo ko kenn sa bopp nga ko defal man amila saalihan fa li nafsi kon lépp lu waaye def ci néegub suñu borom bii na nga yëg ne sa bopp nga ko defal defaloo ko kenn kon ñu ngi leen ci woo bu baax a baax lépp lu ci waaye mën a taxawoo ak ci anam gu mën di doon na nga ko def te yàlla tax ak liggéeyalee ko suñu borom ci néegam bi waaye liggéeyalee ko Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu ak bëgg gi mu bëggoon jàkk ak taxawaay ba mu ci amoon kon ñu ngi siyaarawaat ñëpp wa kullu aamin wa antum bi xayr wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.